nangam xëy yooyu daal ci gàttal ni mu ko bëgg a mën a waxee. waaw léegi loolu lañ bëgg a ñëw jàng fi lu mel noonu comme tey ji boo bëggoon a wax ne maanaam bëgg naa ay muus noo koy waxee wala dama bëgg ay dawkat mooy xaj noo koy waxee wala dama bëgg am réew comme lu mel dama bëgg Sénégal wala dama bëgg Écosse wala dama bëgg Italie wala dama bëgg di nekk ab muudu ab tukkikat. allahumma biqawji la ta'ala al-karimi wa bi'urmati rajabin wa sabana wa sari ramadan alladhi unzila fihi al-quran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqani wa bi'urmati kulli ma samtahu. Hi everybody, ladies and gentlemen, how's it going? I hope everything is okay for you. I'm so happy to be back here to give you English lesson. Today we will be teaching you English lesson I like and I'm very fond of. Don't forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen following this YouTube channel People TV International mooy fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ginnaaw loolu ñu ngi leen ziar baax ci weeru koor bu màgg bu sell wi nga xam ne ci lañ nekk te muy shahru Ramadan al mubarak, weer woo xam ne weeru promotion la di weer woo xam ne macha allah ñu ngi ñaan yàlla lépp luñ ci def ci lu baax lépp luñ ci jaamu yàlla rek yàlla nangul ñu ko te nangul ñu suñu koor te ci siyaare képp kuy ab jullit rek tey déggu suñu kàddu ak foo mën nekk. kon mbokk yi tey nag ñu ñëw ci lu bees tàq loo xam ne xëy na baaxoo woo leen de dañ ko gis wala bokk koor gi jàll day mel ne amuñ ci woon defuñ ci woon benn ka jàng angale ci wolof. ren nag ñu bëgg a ñëw incha allah rabbi doonte benn yoon la wala ñaari yoon ñu amal ko ci incha allah rabbi. kon tey ñu ñëw bëgg a jàng boo bëggoon a wax bëgg naa nangam maanaam comme lii neex na ma daal ci gàttal ndax day mel ni anglais wala boog laa ngi dañoo bëri comme lu ñuy wax baatub bëgg am lu ñuy wax baatub lii neex na ma comme façon yooyu comme ni ko olof waxee kii neex na ma bëgg naa kii nangam te xëy na am na baat yoo xam ne bokkuñ ak li muy firi ci maanaam boo bëggoon a wax bëgg naa diw nangam bëggoo koo xam ne bëggu amour la comme ni ko français de kii buñ ko mën a leerale comme fii day mel ni day taxawee comme boo bëggoon a wax bëgg naa nangam ci leneen loo xam ne jëmut ci lu mel ne amouru mbëggeel daal ci ñi ma ko mën a expliquer comme bëgg nii rek bëgg dara nii rek waaw comme tey jii dara neex la comme lu mel ne yor ay ginaar neex la wala nga bëgg ay yor ay xar wala ay nangam xeet yooyu daal ci gàttal ni mu ko bëgg a mën a waxee. waaw léegi loolu lañ bëgg a ñëw jàng fi lu mel noonu comme tey ji boo bëggoon a wax ne maanaam bëgg naa ay muus noo koy waxee wala dama bëgg ay dawkat mooy xaj noo koy waxee wala dama bëgg am réew comme lu mel dama bëgg Sénégal wala dama bëgg Écosse wala dama bëgg Italie wala dama bëgg di nekk ab muudu ab tukkikat daal ci gàttal wala dama bëgg di dawal comme nekk ab chauffeur daal wala dama bëgg di visiter maanaam réew yi nga xam ne réew yi ci àll bi lañ nekk daal réewu étranger yi comme yeneen réew yi daal moom nga bëgg di ko visiter xeeti mel noonu noo koy waxee. kon ñu ñëw ci bi ci des ñaareel bi bii nag boo bëggoon a wax bëgg naa nangam lool maanaam dama bëgg nangam lool noo koy waxee. comme boo bëggoon wax bëgg naa café boo xam ne Italie lañ ko defaree maanaam café italien bëgg naa ko lool wala nga bëgg wax dama bëgg lool ataaye chinois wala dama bëgg lool sangaras Allemagne wala dama bëgg lool bërëb bi nga xam ne fa la English yi maanaam Angleterre am na benn bërëb boo xam ne pub lañ ko pub anglais dañ fay daje di def seen caaxaan yooyu maanaam boo bëggoon a wax loolu ci anglais noo koy waxee ak boo bëggoon a wax ne dama bëgg masigu Irlande maanaam Irlande seen mis noo koy waxee ci anglais. kon mbokk yi ñu ñëw ci faram-fàcce bi ci wax ko ci anglais ba firi baat yi ci wolof mu gën a leer.
I like cats mooy dama bëgg ay muus. I like dogs mooy dama bëgg ay xaj. I like Scotland mooy dama bëgg réew mi ñu wax Écosse. I like Italy mooy dama bëgg réew mi ñu wax Italie. I like traveling mooy dama bëgg di tukki nekk ab mudu daal di tukki. I like driving mooy dama bëgg nekk ab dawalkat ab safoor daal maanaam comme tey jii léegi la nit di refe nekk dara comme dama bëgg nekk ab safoor ab dawalkat oto xeet yooyu. wala I like visiting foreign country mooy dama bëgg di visiter réewi étranger yi comme tey jii nga jóge Sénégal dem fu mel ne Italie wala France Allemagne xeet yu mel wala sax sous-région lu mel ne Mali Mauritanie xeet yooyu nga dem daal di visite xool xeet yu mel noonu boo bëggoon a wax loolu bëgg naa ko bëgg di ko def noo ko waxee ci anglais mooy I like visiting foreign country. kon ñu ñëw ci ñaareel bi te mooy boo bëggoon a wax ba bëgg nangam lool noo ko waxee I am very fond of Italian coffee mooy dama bëgg lool café italien waaw dama bëgg lool café italien. wala nga bëgg a wax ne I am very fond of Chinese tea mooy dama bëgg ataaye Sinwaa sama nga bëgg. I am very fond of German beer dama bëgg lool beeru allemand waaw dama bëgg lool beeru allemand. I am very fond of English pubs mooy dama bëgg place yi nga xam ne day ne place Angleterre yi nga xam ne dañ fay dajaloo ci def ay caaxaan di naan ay sangara wala yoo xam ak xeet mel noonu. I am very fond of Irish music mooy dama bëgg lool musique irlandais. kon mbokk yi fii la leçon bi yam di leen wax goodbye, see you later. Don't forget to subscribe in this YouTube channel People TV International. Thanks you for watching this video. kon mbokk yi di ñaan suñu kàddu fekk leen jàmm di leen siyaaraat baax di leen sàkku ci yéen ñaan ci koor gi di leen ñaanal di اللهم بقوة الله تعالى الكريم وبحرمة رجب وشعبان وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والبرهان وبحرمة كل ما سمته وكل ما سمته صل وسلم وبارك أبدا على سيدنا ومولانا